Magie moo leen di may kooru biddéew. dafa nga ne lii dëgg la lii nga waroon a xëy suba teel fomp ko nga toog ba léegi di ko door a fomp. fomp naa ko ci suba de man maa boo ko fompoon ci suba di nga ko fompaat ci ngoon man sax lii jëlale naa ko sa waañ wee ne ñàkk-ñàkkaaral te ngeen fay togge waañ wu ñuy togg lekk dina mel ne kër gu amul ku la surveiller amul jeeg nii lay mel. waaye lan la lu xew ba jàmm. kër gee salte surtout sa waañ wale duggal xool sa waañ wi ni mel demal xool sa waañ wi ni mu mel tilim la def dara kenn du ko nettoyé. Jeanne dama fomp waañ bi. yaay ça va noo yendoo tey. man li ngay dox laa xamul lan la sama doom lu mu liggéey jox la ko salaire ba ma daan dagal weer sax amatuma ko lan nga war a soxla toogal fii toogal ci kër gi daf la takk pour nga toog. maaleykum salaam. ana waa kër gi. ñu ngi fi. ana vidéo ak sama yaay. bidéo mu ngi ci néegam sa yaa ngi ci saal bi. maa wàcce bi. déedéet wàcce bi. yaay. Faar Fama. naa def. sant. yàlla la. sa kanam bi daal benniwul de yaay. mbaa jàmm. yaay gaaw ma lu xew. sa mag ji ne ci kër gi. waaw. mooy dem marché mooy taal te yor jabar. maa say togg di yekk. pareegu ma de ñu ne déetawaay nag maas yore ndugg moo xam ne attanu ko sax bi muy dugg si jabar ji yebbi ba pare naan kaan danga jaawale Magie tablette ak Magie aram ndax bu aram laa la yónni. ay waay kon yaay maas yàq nañ ko jugal ci sa doom ci. maa ciy jóg ak jàmm ak salaam xam nga lu may def dama koy takkal ñaareel. très bien takkal ko ñaar man ànd naa ci takkal ko xale bu. ça va ku koy déggal toog ci wetam. yaay loo bëgg ma toggal la tey. kër goo xam ne góor ñaay dem marché lu fa jigéen togg baax na. Fama. na mun naa la de ci loo nekk. yaa ngi son sa cheveux baax na. yaa ngi son. mooy yéen kii dalaa yab de. kii man lay jéem a tendance. tey dina xam ne lépp dëgg la. waay. ay ca leen bismillah. waay sama wali lu mu doon bidéew loo defati nii ba toog ma sira isa jeey fatim benn maa ñaay lam saas ma coro fay saas ma tenca dee la njaay jaafoon la dee la paara abari ngoonu sobel sama ma njëkk a dégg tenca la mbaay waaye lii lu mu doon mas lii lan la yéen c'est bien préparé bien décoré et bien cuisiné bidéew bii ban la. dagaram kañ bii banaatee la bii ban la. bii banaatee la bii ban la. bii banaatee la bii ak bii ban la bii banaatee la wuyu ma nag ñamal ba pare moo xam. ak bon appétit. bisimilah te lekk nit ki boo koy tagg danga koy tagg ca fa mu bokk. yaay booy maas ak bidéew benn lañ ku tagg bidéew maas la tagg ku tagg maas bidéew la tagg ñoom ñaar seen diggante timis ak gee la waxtu doxul ci diggante bi. ñëw. sëñ bi ngeen bàyyi wax ji ñu lekk. lekk de bu la fi andee dangay wax ba géex. nekk di wax sa baax. wërsëgu jaam yàlla. bàyyi leen ñu fot. ak daa wax jarul kosta. moo ma jaaxal di. na wax ja rafet te jongo ma. amiin de. lii laa wax. ma ne la yow lii yow ku ko def ku ko wax la bëgg. waaw waaw. ndax man ku ma teral ku ne moom dama koy wax. yaay booy baa reer nga ba suur. ba suur kël biir yëpp a fees toir fa kala macha allah. nee naa la lu baax bu doon doy na tey. defati nga sa jukko defati nga sa minin yàgg nga ñëw teral
yàlla na sa jàmm yàgg. amiin Mass kontaan nañu. teraanga ji bëri na suñuy biir fees na. Dellu. moo tax ma ne reer bi ni mu neexee. Gisal. reer bi ni mu cokkee. Jëlal. vermicelle bi dafa ñor olive gi ñor nee doo baaxal. xoolal sauce bi dafa saaf ndax masi tablette masi arôme. yaay booy yàlla na sa jàmm yàgg. yaay booy maa ngi dem Mass. ñu ngi dem kontaan nañu gën a lii rek lañ xam yaataay. xëy suba abbi géwal naan dama am géwal ñi buñ doon ay géwalam duñu xam ay maamam. waaw. lenn rek ma metti man ba mu ne damay am ay gan dama defoon ne ñu am personnalité ñoo fi ñëw ma changé. dëgg la. bu ma ko xamoon loolu ma tooge woon moom laay tooge. doy na waar de waaye yaay man de loo ci xamut Bidew macha allah loo ko mere bu yàkkee nga kontaan loxo bii saf am guu bi muy am rek. mën naa togg de. bu ma duggul woon ci waañ wi kenn du lekk. kan moo dugg ci waaye. maa fa romb sàppali ko. yaay yow ñoo fi yendandoo bousee woo ba ngay sol yére nga génn. dolli naa ci tuuti. yow mi waaw. ay yaay. Magie moo leen doon may kooru Bidew.